salaamaaleykum waa àddina salaamaaleykum mbokku Leuz TV yi maa ngi leen di nuyu di leen fay ku nekk ak sa tur ak sa sant di leen ñaanal wér gu yaram ak gudd fan di ñaanal mboolem jullit di leen wax ne leen tey ñi ngi fii tey ci 5 gën ak yëmbal gi moo woote tey muy kan Ndiogou Mbaye na bagage dugg dee naa leen du yomb waa Leuz TV li ngeen bëgg a gis bëgg koo dégg rek ñun rek ñoo leen koy woon wax du am tey ñi ngi fii tey ci 5 du yomb topp leen ma woon leen li xew wax du am. non tey moom boo bëggee dégg dëgg rek non tey di nga dégg loo mos a dégg ci àdduna. kon na bagage dugg daal fii rek lay xew. léppay dugg képp. moo jëral loolu. lépp ci. Leuz TV na bagage dugg. soirée bi tey dafay ala daw mee parce que Osé Osé xewle te groupe bi dafa xew si jamono. dégguma li nga wax de. ma ne Osé Osé ñoo xewle te groupe bi dafa xew si jamono fii kon tey dara du doy sunu fem. bagage yi tey day dugg wala da ngeen koy génne lan lay demee. dama ne sunu fem yi ñu yor dañ koy jaay duñ ko maye maa la ñamale te bagage dina dugg dina pëtëx. waaw loo wax ci Leuz TV. yéen ca kaw ca kanam yéen jàmm rek xam nga ne certain noir bii nga def nii lépp jàmm. dëgg neexul. non Ndiogou Mbaye la tudd mais daa posé essai te daal di essai nag moo tax ñu koy woowee Ndiogou Mbaye posé essai osé essai. waaw tey bagage day dugg wala day génn tay waaw lii ëpp na Mor jëlal t-shirt yi xale yi dañoo def ay t-shirt waaw mayel dara waa Leuz TV. ñu ngi koy may osé essai rek di ko. nee naa la dama ko coppere ci seen talaay jox ko waa Leuz TV wax du am ñuy naa la. waaw fay naa la jànk. yow yaay kan. maay booyee ngi Seexu Ndiogou Mbaye petit ba grand. waaw maay booyee ngi Simon Ndiogou Mbaye petit ba grand. waaw di gérer première partie di gérer danse bi ak yenn kër yi waaw. waa tey soirée bi nu muy demee tey loo leen indi. waaw yu bees rek comme d'habitude ñun ak fans yi xamante nañ ndax macha allah ñu ngi bëgg a yàgg ñun ak ñoom ñu ngi ñuy bëgg a miin ñu ngi leen di bëgg a miin xanaa indi affaire yu bees rek ndax 5 lañ woote te 5 boo fi wootee indi yu bees dëgg neexul. te waa Leuz TV moom xamante na ak ñoom ndax sama grand Leuz moom yàgg na ma tiim ak caméra di may tourner clip di ànd ak Pa Moussa Sonko leen ay yitte bu. naanaan yëpp ci moom lañ jaar. muy sama grand yàgg nañ trop macha allah waaw di kontaan trop ci Leuz TV. kon daal fii tey du yomb. non fii tey dana mel ni mbojj banaana foo dëgg mu rapaj puuj. maa la wax loolu. waaw dañoo ñëw seet si Ndiogou Mbaye xam nga léeg-léeg na day baax nga baali xool sa nawle artistes yi ñëw seet leen li ñu nekk te dëgg neexul moo dafa mën a way Ndiogou Mbaye moom macha allah mën na way trop te affaire de banlieue la daal. kon yàgg nga ñëw soirée Ndiogou Mbaye. déedéet c'est la première fois moo tax ma ñëw seetaan waaye dégg naa am na ambiance te sama waajee ko woote nag borom Torino dëgg du neex. waaw Pape Torino xale bi nga xamante ni ku mu yónni mu dem. wax am na bëgg na nit bëgg artiste yi te mu ngi leen di jàppale dëgg du neex nag moom dañ koy ñaanal jàmm rek na ko jàmm sonal ak yow mi sama xarit bi. Jamaa Noir kenn nee naa la du yomb tey. non nañ daagu naa ko def ambiance. waaw Ndiogou moom xam nga ni dafa mën bis yow loolu leer na la dëgg neexul mu doon xale boo xam ne dafa xew ci jamono man li muy def pire te xam naa ci kanam tuuti di ngeen gis lu ngeen mës a gis waaw nag Mbaya yow it nga ñëw dëgg neexul. waa Leuz TV. waaw yéen léegi yéen a xew yéen a xew ci jamono ku bëgg xool image yu nooy yu réglé na leen wëri. dégg nga loolu nee na ku bëgg a gis image yu nooy yu réglé ñëwal Leuz TV wax amul. Daaro maa ngi lay nuyu wax amul.
ñëpp fii ngeen leen di fekk ma fekk sama xarit nuyu naa yow dëgg neexul boo ma interrogé damay sawar fa tubaarikàlla macha allah dama xew xale yi nañ la bàyyi xel dëgg neexul. waa lii la waaw ko seen rek. waa la wax ci soirée bi. waa kontaan Ndiogou Mbaye dafa baax nekk yëmbal waaye dañ koy jàppale rek moo tax ñu jóge ba yëmbal ñëw ba fii dëgg neexul. dara xewul. Ndiogou Mbaye sama doomu nijaay bu soirée bi moom neex de la def Ndiogou Mbaye sama doomu nijaay la bu wootee damay ñëw. da nga ragal caméra wala lan. non dama laa rus dama am gàcce ci yow quoi. mooy bëgg Ndiogou Mbaye nii nga daal waaw nii nga def. waa Ndiogou Mbaye Moussa Jamba Kumba Seen Mbaye Ngoone Fatima Jooja borom gaay sama xarit la sama mbokk la su wootee damay ñëw. kon tey daal fii yaa ngi yëg soirée bu baax. bu baax maa ngi koy yëg mu neex. wax amul. donc tubaarikàlla danoo bokk li ñuy def ma bëgg la dugal sama xol bi def la ji. ngeen la wax na xabari fili. waaw xam nga ma def ne danoo nekk ci hivernal te biir dafa xew ndax yàlla suñu borom bu tawee day bett ma yéegal ko ci kaw. Mor jëlal ma ko jëlal ma ko jëlal ma ko jëlal ma ko Mor jëlal ma ko
def nga def naa ba mu baax xanaa nekkul xanaa Ndiogou Mbaye l'enfant chéri de Yeumbeul kooku maa ko bëgg mbokkum yaay xewe Njaay mbokkum yaay joor dama koo bëgg fii laa ko def Ndiogou Mbaye fu mu tëgg dama ko may fekk ndax daa jàpp te xamul bàyyi ndax maa bëgg xam nga am lawbe du jóge di kenn satala bu amul kubéer gambala waaye lawbe bu amul giir bu amul lawbe zéro la li tax ma def mbokk yaay sumbulu sama idole sama mag dëgg la sumbulu moom bàccali sempara surtout ba door ak sulay kanda jaxate kanda kulu bari borom ma xam waa sax a bari fi waaw man dama laa bëgg déggal man dama laa ay topp ma Ndiogou Mbaye dafa nekk sama mag yaramam di ànd ak awa géwal sama mag ba tey ma juddoo ci kanamam màggee ci kanamam mu xëy tuddee ma bisam kon nii rek laa war a mën a def ñëw mais xam nga ne dangaa dem jaw laa yor dama laa bëgg dama lay wër ba jënd yaay maa la gën a Serigne Saliou Mbacké dama gis sa yeesat mais vraiment ku ma neex nga yal na jàmm yàgg daal yal na la yàlla fay cat loolu amin waana lan nga toj soirée lan nga yëg vraiment dama kontaan bu doomu Yeumbeul juddoo Yeumbeul màggee Yeumbeul ba tey muy woote Almadi fi nga xamante ni bari na ndaanaan yoo xam tagaguñ fi mu ñëw woote fi kon damaa kontaan vraiment def nga ba waaw merci yow waxama sànneeku rek Thank you.
Well,